di nuyu Sénégal yëpp di leen waxati ne jommeeti na mooy daan naa jommi mooy kilifa yi continuer te nga xam ne Sénégal wala àddina sax ñaari xaaj rek la fi yàlla def mooy kuñ yilif ak ki yilifee garaatu kuñ yilif nattu la ku yilifee it nattu la waaye ku ci ne nag sam nattu yàlla daf laa won nan nga koy nattee ba mu jural la njariñ ki ñu yilif day nangu kilifteef topp ñi ko yilif di leen déglu am ci ñoom confiance doyloo leen ñuy teg leen ci siraatal mustaqim loolu mooy waru garu ñu yilifee su lu ne weng amee ñu bañ caa téye seen bopp wax ca su ndëngate amee wala jafe-jafe ñu def ci seen waru garu kilifa ñoom ñaar nag kenn ku ne cër bi la yàlla jox mu ngi valable rek jamono bi nga koy jëfee li tax ma ne kilifay Sénégal jaaxleeti naa ci Sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ yilif mooy gis nañ fi lu ne weng njombe yu rëy am fi kilifa yi ne ci pat ña ca war a wax waxuñ ca ay kilifa yi def ko buñ ne kilifa nag ci fànn yëpp ndax doomu aadama moom ci lépp la soxla kilifa ci lépp it la ko yàlla jox kilifa bu fekkoon am na ku dul am kilifa kon ki gën ci nit ñi bu ko yàlla yónni du ko booleeg ku koy jàngal jamono bi ko Jibril di jàngal mooy kilifaam donte la moo ko fay daraja ci yàlla kon kilifa mënul ñàkk ci dundu doomu aadama bi waaye kilifa it mënul ñàkk ku mu yilif parce que bu yilifatul kenn dootu doon kilifa ñoom ñaar ñëpp nag kenn ku ne li nga yor ma ngi jekk jaadu ma ngi dox ma ngi valable rek jamono bi nga koy defee ni nga ko war a defee kilifay Sénégal yi dañuy def ay njomme ci fànn yu bari ñi ñu yilif it dañuy léeg-léeg it njomme am kilifa yi war caa wax te duñ ca wax bokk na ci rek njombe gi nga xam ne moo am Sénégal matul sax at ay doomu aadama yu bëree bëri ñàkk seen bakkan ay nit comme ñoom fetal leen ci lu dul yoon te kilifa yi ci war a addu ne lii bu mu fi amati waxuñ ca kilifa yi nga xam ne ñoo war yor yoon ngank ko war a gëstuloo seet ku ko def ñu teg la ci yoon lu ca yoon wax ñu teg la ko ñoom ñëpp ñu ngi ne ci pat kon njombe am na ndax kilifa yi nga xam ne am nañuy kàddu Sénégal moo xam kilifa diine tarixa moo xam gu aada cosaan moo xam gu ndombal tànk moo xam nomination moo xam lu la yàlla may kenn ku ne kilifteef gi nga yor utaloo ko sa bopp yàllaa la ko jox yàllaa la jox possibilité bi nga mun ko wut ba am ko wala boog mu boole la ku la ko tabb wala mu boole la ko loo xam ne da ngaa juddu doon am ay nawle am ay morom ñu ci bëri mu ray leen ñii falu leen mu bàyyi leen ngeen falu foofu kon am na contrat bu ngeen am ak yàlla ca bopp ba Moussa Fall lay njëkkee ci sa kilifteef ci gendarme yi ci la ay gendarme ne mes ba léegi yaa ngi dàq ay gendarme yoo xam ne da ngaa sol tani feneen mu solee feneen ngeen tase fa nga yilif leen ci nammeelu yàlla ñaar réer nañ ci kii ne nañ daa dee kii ne nañ daa réer ba léegi Moussa Fall sa taalibé gendarme yooyu teguñ leen bët benn yoon ki sant Sarr barki démb lañ ko mujj a dàq capitaine Touré la même chose ak yeneen luq njur kon yow responsable nga ci secteur bi nga nekk kilifa diine yi kilifa tarixa yi kilifa aada yi kilifa cosaan yi njomme yi am biir Sénégal yéen a ngi ci ne pat kon seen responsabilité des na ci foog ngeen addu ci wala boog wax ji ma waxoon bu njëkk rek moom mooy fonctionner gis nañ kilifa génn réew kilifa dugg réew kilifa wax fii kilifa def lu ne dugal loxoom bitim réew lu ne njombe yi ngeen doon faji bitim réew am na fii ku ne ci yéen ne ci pat kilifa yi war a wax kilifa yi war a jëf muy justice nationale defati ngeen njombe à chaque fois yéen la yàlla teg atte peuple bi ci seen loxo mais bu dikkee seen loxo rek ñu gis ne da ngeen a dëng ñu gis ne da ngeen a far ñu gis ne da ngeen a fen te danaa ci ñëw xam nga baatu fen boo ko waxee ne wax na lépp déedéet liñ jëf laa wax ñoom ñoo jëf lépp ñu wax liñ jëf bu ñu waxoon dëgg it ñu ne wax nañ dëgg te dina leer nañ ñi balaa vocal bay jox incha allah yéen waa justice bu Sénégal gis nañ fii ñu koy rayub siege lan moo ko waral ndax dafa wax dëgg dafa bëggoon a wax dëgg wala daa bëggoon a fen ñaar rek moo fi ne dëgg ak fen rek amul leneen diggante bi amul frontière amul kër amul espace bu fi ne benn tourné wu fi diggante dëgg ak fen ku néew ci bii yaa ngi ca bee ku xam beneen bu ne ca diggante bi troisième nga wax ma ko yonent bi dafa wax ne attekat yëpp
ñett lañ, ñaar ñi dañuy dem safara mooy kan? mooy ki xam dëgg bañ a àtte dëgg, ki xamul dëgg tey àtte. ñetteel bi mooy dem aljanna mooy ki xam day xam dëgg te àtte dëgg. justice bu Sénégal, conseil constitutionnel, ñaata ngeen, kan ci yéen moo nangu, kan ci yéen moo bañ, yéen ñëpp laay boole dugal ci mbuus gi. à chaque fois Sénégal da ngeen leen di dugal ci musiba te ñàkk wax dëgg moo koy waral. ay nit dañoo ñëw ci yéen ne dañoo bëgg a jiite réew mi, ngeen àtte ci ñaar ñooñu ngeen àtte moo indi baat bii ma waxoon ba sànq. Karim Wade dafa déparé këram andi ay bagage am ci justice, ñu ne ko yow bi ngay jóge sa kër da ngaa takkoon, mu raxasu ci diggante bi ñu ne ko non bi ngay départ da ngaa takkoon, kon li nga indi du baax, yow demal toog. double nationalité nga yoroon, bi ngay dugal sa kayit yaa ngi double nationalité, yëg nañ ne dindi nga ko mais doo bokk parce que yow ci yoon mi nga raxasoo. kon ku raxasoo ci yoon bi du valable, xanaa kon ku takkee ci yoon bi warta valable. Ousmane Sonko andi ay deuxième set wecc mu jox leen ko ngeen ne ko da ngaa takkee ci yoon bi du valable. yéen lan ngeen bëgg yéen justice bu Sénégal? mooy da nga bi ñu andil kayit yi yaa ngi set wecc sa casier judiciaire ma ngi set, mais léegi bi ñu xoolee kayit yi ci diggante bi am na lu la fi takk, danañ atte Mame Mbaye Niang ba définitive na. atte Mame Mbaye Niang bu définitive warta mën a tax ngeen dàq Ousmane Sonko ci candidature am. lu tax mooy moom électeur la ba léegi, da ngeen koo dabaatal. buñ koy atte ba nar a dindi électeur am, te loolu defoon nañ ko ba dellowaat ko ci juge ni yéen ne nañ ko ci dello ndax niñ ko dindee du yoon, amuñu àq ci dindi ko ci liste électorale bi, dañagut ci liste électorale bi. waroon ngeen koo mën bàyyi mu continuer candidature am, duut war ngeen koo mën a bàyyi mais ni dañ leen koy ñaan, da ngeen koo war a bàyyi. c'est ça la réalité. moomu leen justice, dañ leen koo jàngal. fii kenn daaliwu fi xam-xam, kenn daaliwu fi tubéy. ku nekk bi nga fi ñëw yaramu neen ak cerveau bu vide bu matut sax nag, sa digg bopp bi sax yax yi ci kàngu bopp bi dajewut, ay fan nga fi am naqatal bi tëb yax yi dox ba daje sa cerveau bi doog a mën a toog tranquille. foog ngeen def attention, ragal leen yàlla tuuti. ay fan yu néew lañ fiy def, seen maam yeeg seen baay yeeg sun maam yeeg sun baay yi tëddoon ba léegi ñu nga tàlli di ñu xaar, ñun ñëpp daañ bokk tëdd ndoor tàlli ñarit di xaar. ku ne sa jëf di xott ci sa yuur di baax di la lakk, mbaa muy nekk lu baax di la doon def ay xéewal, ay xet gu neex ngay gis fa nga jëm ëllëg. ragal leen yàlla tuuti. Macky Sall du seen baay du seen yaay, juru leen jëndu leen jàngalu leen fayu leen weer, xaalisu askan mi lañ leen di fayee. li ngeen wax ku ne xam na ne du dëgg. li dàq Karim Wade moo war a dugal Sonko, wala li dàq Sonko mooy dugal Karim Wade. lan ngeen bëgg yéen? Karim dafa départ ci yoon bi, ñu ne ko da nga am double nationalité, bi ngay ñëw ci yoon wi nga ko dindee, mënuñ koo accepté. xool ko ñu ne ko li nga takk ci yoon wi la takkee. yéen lan ngeen bëgg? parce que da ngeen a bëgg a kontaan loo Macky Sall, da ngeen a bëgg a kontaan loo parti au pouvoir, da ngeen a bëgg kontaan loo système bi ba Ousmane Sonko bu mu dem élection présidentielle. waaye dogalu yàlla mënu leen ci dara, da ngeen ciy ñaaw, mais lu mu yàgg-yàgg li yàlla bëgg dana ko def te du ngeen ci man dara. ñoo tax ñu jommeeti ci kilifa yi naan patt ci Sénégal gi ñuy yàq ci yu dul jeex du xaaj. nit ñi dee, nit ñi ñàkk seen i alal, nit ñi ñàkk seen i jëkkër, ñi ñàkk seen i doom, ñi ñàkk seen i jabar, kaso bi fees dell ci ay caaxaan, ñëpp ñu tëj leen fa. kilifa yi ne ci patt. ministre de l'intérieur commencé ci Aly Ngouille Ndiaye, commencé ci Antoine Diome, ba ki fi nekk tey ministre de la justice, ministre des affaires étrangères, sénégalais de l'extérieur, ministre yu bari ci ñi fi jaar ba jàll, ñi fi def ay luq njur ba dem ñu changé leen keneen, ka leen di def loo continuer fi di fal ñi nga xam ne li mu bëgg lañ koy defal. dama ne Sénégal maa jommeeti Macky Sall ca bopp ba, yow yaa yilif réew mi ci kattanu sun borom, du sa xam-xam, du sa am du sa man-man boo ëppalee kenn ba tax nga yilif Sénégalais. yàlla rek la ko cërale ci coobareem di la seetaan ngay def nu la neex, li la neex rek nga xam ci doomu aadama yi. amul benn yoon buñ gis Macky Sall mu def benn acte boo xam day wane ne bëggam ci Sénégal moo ko waral, wala bëgg-bëggu Sénégal yi ci la topp. li mu bëgg rek ci la nekk. kilifa yi Sénégal jommeeti naa, defati ngeen njomme, noppi ngeen ci ay njomme ba tey jii. justice bu Sénégal ña ca def lu ko njur dañuy yóbbaale ñi nga xam ne ñoom ñoo ci def lu baax. lan lañ leen di wax mooy fu bu réew yi demee këng rek waxi mag dem dañ tàlli rek ngeen toj kaasi ci li neex kii nguuru. yéen ay ñen ndax dëgg ngeen yor wala doole ngeen di doxee, wala ndax da ngeen di xool dëgg liir ko, wala da ngeen di xool président de la république wala gouvernement bi wala parti au pouvoir, wala ñi nga xam ne ñoo leen sut, wala ñi leen fa fal nomination ay atiat nga di leen xaar ba ñëw tey nga toj kaasi ci tojin boo xam ne gone gi mujj juddu ku xamul ci justice dara sax day xam ne. xam nga bu fekkoon Ousmane Sonko la ñuy àtte rek mbir mi du neexal lijjanti, waaye Ousmane ak Macky Sall Abdou Karim Wade lan mooy seen différence? Karim Wade da ngeen du bokk,
parce que bi muy déposé ay kayitam dafa yoroon nationalité française mu dem Macron dindil ko ngeen ne ko non dañ koo dabaatal loolu du mën a ne Ousmane Sonko nag ngeen ne ko yow li la dabaatal moo tax ñu tere laa dem kii nga ne ko yow li la dabaatal moo tax ñu tere laa dem kon dabaatal moom ban sens ngeen ko bëggee yéen ki départ këram set ba ñëw ci jàkk ji julli ngeen bëgg wala lan ngeen soxla Karim bi ngay génne sa kër yoroo njàpp Ousmane Sonko ñëw julli ba pare nga ne ko bi nga paree julli ba sëlmal bi nga déposé sa candidature ba lépp valable bi nga paree julli daa am sobe su toq sa kaw mooy lan Mame Mbaye Niang ci ay fenam mooy dañ koo diffamé ñu tëj la condamné la 6 mois de prison 6 mois de prison lañ la tëj 6 mois de prison ñu ne kuñ ko condamné lu too mën a nekk candidat non di nga mën a nekk candidat da nga dul mën a nekk électeur nan la ñuy dindi électeur mooy dañ ko koy dindi wax ko may ko juróomi fan mu jaar procédure ñu topp ko ba xam juge dana ko nangu wala déet parce que wax duñ ko wax rek mu jeex dañ koy atte ba ca dernier kii ba Mame Mbaye Niang ñaata yoon ngeen ko atte du léegi la doog a nekk définitif dindi Ousmane Sonko ci carte ci liste bi liste électorale bi dindi ci ba dootu nekk électeur kañ ngeen ko topp yéen da ngeen a toog fi ngeen toog waa conseil constitutionnel dégg ñu ne dindi nañ ko si dégguñ ko sax yéen ngeen dindi ko yéen lan ngeen di daw lan ngeen yàkkamti woon lan ngeen bëggoon lan ngeen di kontaanloo Macky Sall lan ngeen di toroxalee Ousmane Sonko lan ngeen di toroxalee bëgg-bëggu Sénégal yi ngeen xam ne wóor na leen ne ñëpp ci Sénégal yi de Ousmane Sonko lañ soxla ngeen taxaw temm ne Ousmane Sonko du dem fu ngeen ko teg fan ngeen ko teg lan mooy seen problème Sénégal yëpp di xaar Ousmane Sonko joxe këyitam ay nawleem yu bëri wala boog place gouvernement bi lu bëree bëri bañ ko jox këyit yi mu war a am yéen waxu leen ci loolu soxla na parrainage waxu leen ci lu tax ñu bañ koo jox parrainage kenn ci yéen àdduwu ci dem na fay xaalisam joxuñ ko dernier këyit buy wane ne xaalis bi dugg na te xam ngeen ne dugg na kenn ci yéen waxul ci loolu waaye comme nee nañ am na condamnation boo xam ne définitif la lañ wax te loolu moo koy jëlee ci mu doon électeur bu nekkul électeur dootu mën a doon candidat ak dañam électeur matagul sax ngeen dindi candidature am yéen a ñaan yéen a bon yéen a sew yéen a sikk suñ nawle Afrique yëpp tubaab yi ñu andil loi sax andil ñu démocratie dañoo rus avocat yi ne bitim réew fii ku ne day déglu ña ngay déglu li ngeen di def yéen di def yëfi gone di def yëfi cuuj di def yëfi ku ñàkk fayda di def yëfi koo xam ne diplôme yi mam bañ di ko wooyee juge ak magistrat procureur rek lim mën a doon nga dem di la jël yow diplôme bi seexlu na la ndax mérité woo ko xamoo li nga yor li gàcce la ci Sénégal gàcce la ci justice bu Sénégal gàcce la ci kilifay Sénégal ba ñi ngeen yilif toujours ñu yaakaar leen ngeen toroxal seen bopp it boole ci bu ngeen waree wax du ngeen wax yéen kilifa yi di noppi ci loo xam ne ak ragal ak lu leen fa tere wax yéen a ko xam yàllaa ko xam ki leen tere wax a ko xam ak ñoo xam ne bu àtte bi ñëwee seen loxo la ñu wax lu leen neex élection présidentielle yi passé ku ne gis na ne Demba Kandji la mu doon wax gone yëpp gëm nañ ne li mu doon wax du dëgg gis nañ Sénégal chiffre bi nga xam ne moom la Demba Kandji joxe bind nañ ko avant nit ñi wote balaa résultat yee génn bind nañ ko ba jox ko ci ban réew la ñu nekk ci ban Sénégal la ñu nekk ñun dañoo bëgg a mel ni ci àddina yi wala dañoo bëgg a wut suñ planète bopp démocratie ñu indil ñu ko ñu yàq ko luñ ñu indil ñu yàq ko luñ ñu indil ñu doxalee ko nam ñu neexee nam ñu soobee ñu doxalee ko nam soobee ka yor doole ji li ci gën a yéeme rek mooy amul benn sëriñ jamono yàgg sax sëriñ si daan nañ contre nguur gi waaye léegi amul benn sëriñ buy contre nguur ngir bëgg a toog rek ñu di la jox looy lekk yàgg sa njaboot loo bëgg ci àddina ñu defal la ko waaye luñ mën a def ñi yilif nga maandu ci ne ca pat ci sa ay ci sa responsabilité ci sa xilaafa ci say taalibe ci say mbokk jullit ci say mbokk sénégalais gouvernement bi def loo xam ne wóor na la ne jaaduwut nga ne ca pat pour bëgg rek ndax ngay doxle te toog ndax ngay doxle sa njaboot di doxle te nga toog kilifay Sénégal Moussa Fall ak ñi mel ni yow ñi nga xam ne ñoo nekk kilif sénégalais ci fànn gu mën a doon di doxee nu mu leen neexee ci kaw jaamu yàlla yi ragal leen yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info actu buzz comme rek mu mel ni rek mbir yi coowul candidature yi mu ngi wéy bu baax a baax rek ginnaaw bi nga xamante ne rek kii di président Macky Sall démb doon dalal ñenn ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di candidat yi nga xamante ni dañ leen a tere ba rek lay maanaam ñu bokk ci élection présidentielle yi nga xamante ni rek moom la ñuy dëgmal 25 février bi ñuy dëgmal ginnaaw bi nga xamante ni rek ñu bëri
ci askanu Sénégal ñaaw nan lool njorto di xam ne ni kat ñi nga xamante ni dem nañ wuy ci kii di président Macky Sall ci wuyu boobee nekkul lenn rek lu dul ay nit ñoo xamante ne rek seen bopp rek moo leen ñor wante askanu Sénégal ñoru leen ba ñuy xamle ni rek du lenn lu dul waa système bu dajaloo ngir rek nan la ñuy def ba xeex bañ système bi dal di fi jóge ñu amit menace boo xamante ne rek gis nañ ko tukkee ci système bi ci wet bi rek ñu mel ni yeneen candidat yi ñoom it ñu ngi wéy bu baax di fekk si ñi nga xamante ne rek mooy candidature Ousmane Sonko bi di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw buñ ci mënee lim rek ku mel ni Mary Teuw Niane loolee waral na itam nin ko vidéo bi nga xamante ne rek moom lañ leen dëgmal kooku di Mor Sarr indi ay jàngat analyse yoo xamante rek mu ngi ko jëmle ci taxawaayu kilifa yi fii ci réewum Sénégal ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di justice bu Sénégal wala ñu mën ko wax sax bu ne juste kilifa yi rek moo xam kilifa yi àdduna ak kilifa diine yi jërë ngeen jëf mbokk internet info ak ti bës wéy leen di abonné activer cloche de notification bi ngir yeneeni xibaar